mi site internet yi Les Infos TV dalati leen nag jàmm ci xibaar dañ koy door rek mbirum Ndeye Khady Ndiaye moom nag ginnaaw nag ba leen at yi moom ak Ousmane Sonko nag ku nekk nag ñu tëj la li nga xam moo di ñaari at yi kaso moom mi di Ndeye Khady Ndiaye nag ginnaaw ëmb mi nga xam moo di ëmboon nag moo taxoon ba kenn jàpp ko woon moom mi di Ndeye Khady Ndiaye mujj naa wasin am doom bu góor mais doom bu góor bi daal yàlla na dund rek bay nettali rek yaayam dëkk nettali histoire moom ak Ousmane Sonko di jàllal rek benn information muy ki nga xam moo di Serigne Mountakha Mbacké moom nag ak yóbbal bi nga xam si nag yóbbante woon na ko ñii di coalition Yewwi Askan Wi ñoom Habib si ginnaaw nag ni ko di démb ban demee woon fii nga xam si nag moom moo di ci kii nii di Serigne Mountakha Mbacké di ko ziare moom nag jëloon nag li moo di paquetu tàndarma pour rek mu yóbbante ko wax ko nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag na doo ko lekk rek bàyyi grève de la faim bi nga xam si nag moom lay def Pape Alé Niang nag gën a fesal nag di wax na nag ginnaaw kii ni di Serigne Mountakha Mbacké nag ñaan na njëkk xanaa nag Macky Sall di nga bàyyi kii ni Ousmane Sonko mu ñibbiwaat wala